yi lay gaay ma doon àndal di saay gaay dañoo gisoon ma doon ngàbb kenn këf te ñuy laajte fu mujjoon. ma doon ngàbb portable bu am ñaari piis di jël wetam carte mémoire tey ma wax coono yaa dajoon. téléphone bi daa weex rax lu ñuul am photo kanam te am lamp bopp gannaaw la muy jëlle leeru loon. bi may faggu portable bi yeesoon na peq set bi may laata tàggoog moom kanam gépp daa tojoon. defoon naa ci Facebook def ca WhatsApp mu nekk ñaar ca laa doon connecté te connexion ba gaawuloon. bi leen dem ba daa toj weer ba it fépp dal di toj dangay bés mu naan tekki palanke li lee bonoon. da daan jekki sax doon manipulé wu te man damay fëgg daa koy naj bay kut ba daa di ñoon. dama mujj sax ay casque laa roof ca laay wuyoo ba saay nopp bañ ay casque ma sàppe woon. da daan jekki sax contacté nit fekk man ko teg nga dal wooma naan Alseyni yow yaa ma rappeloon. te léeg-léeg nga wooma may décroché moom mu bañ ma koy raay di koy juutal ba ki lay woote coupé woon. damay woote wax saay soxla bay coupé sax mu bañ li muy sànk cib crédit xaw ma num toll woon. damay dugg WhatsApp bay vocal moom mu dal di tànn te appel vidéo bés ko muy coupé daate woon. damay bëggaaj stati ñaar rek ci ay photo mu jël fukk dal koy aj suboo xun ma kool ba woon. da daan jekki naan rag yi saa mandaay kuy say daa mel ni kuy say rab kool bee ko yées te bonoon. jekken na bis def sélection dugg gàllari jël mbooleem photo ak vidéo yooyu yépp man ma yoroon. mu jël ko envoyé ko saa benn waay bu ñu naan daam sëy mu naan Seyni lii xanaa duloo mébétoon. bis xëy na formanté sa mémoire bu am solo lool dama tàng lool keroog ba faf toj ko laa noroon. te saa ma sañse génn bay bëgg fotowu fa baax di yab ci saa poos ndax fotoom yooya leerutoon. te ñaawaay ba na mel foo ko gam-gam le wees na ko fi ngay seen ca kaw daa toj ca biir sikk feeñu toon. te saa ma toog sax nag ci mbooloo mu dal sone damay génn dem fee moytu kersa ki reeyi noon. damay dox dajeeg saab soppe saa fonte sax mu naan dama bëgg ñuy jokkoo sa numéro laa bëggoon. mu jël ko ba may bippee su sonnee du génni poos li may moytu mooy dal sag bii ma fàggu woon. ci courant bi ngay roof sarse bam fees ba def pene nga rocci mu def faible ay waay li lee ba noon. suboo xun ma portable bu baaxut ku yor ko fii yërëm naa la ndax yi coono yu metti laa dajoon. suboo xun ma portable bu baaxut ku yor ko fii yërëm naa la ndax yi coono yu metti laa dajoon. ma jóg soññe tey ñaaxe ku yor kool bu baaxatul fabal teg ko ne gaare te dal fàgguwaat beneen. wasalaamaaleykum.